kon mana bisin touba diké ba nga xamantene ndax ginaaw kon ahmadou cheikhou daanuna ci am puti mana ci waccina ligéy ñoñu ñi nga xamantene samour touré ak ñoñu ñi fi dikkan na ginaaw ba nga xamantene da nga nan kon kat so doxone ci le ko jitu da nga dem ba ci matar ndumbe ak almami yene kon foota tora nga xamantene ñoom seenu dindigine manna mo gënona jégué digginu Seyd Touba moy kat ñu dundu l'islam rek manna yow kenn ku nekk dal dundu l'islam nga xamantene se dundu l'islam du yakal sa morom sa morom ak dundu l'islam manna kenn ku nekk am nga awdigine ke ñuy siarenté di dem lenté di takanté lolu kon mom mana amon na boba waye bi señ bi nak diké nak xamné jamono yi alhadji ji malik si ak Seydou Blaye Niass ci léw na nañ seen ak bukunta ji ñiassan ñoñu ñom seenu diggin boba nak mo gëna jégenté boba ndax ku ne xamné sis xamé légui mom bam daano gaay néñu ci histoire Sénégal bobu nak noyna mana amatut kenn ku yëngutu mana di bañ bañu doolé wayé nak bobu mbayit kilifa yi nak yenen yi nga xamantene moy kilifa diiné yi ku melni Alhadji Malick ak Seydou Blaye Niass ñoom amon nañ benen stratégie buñu gis né mëna am mo gëna baax moy né nañu fexé ba jubo ak toob bi djubo go xamantene du len yakal sen diine lolé nak mana aw gisen la wu am solo mana gis na kat yow toob bi ginaaw yow yakalul sa diine ci nin ko degge kon yow mana legi man nga jiflen len sun bom du toggu ben bakkan du luma tan kon ñom li ñu atton non moy rek ñu taxawal daara yi la ilaha illallah di jip wasifa yi fu nek ñu wasifa nga xamantene kon l'islam dañ xamne amna waye nak amna keneen ko xamantene mom dafa gis ne man dal lol day sax baxna waye nak man day la udahidu mushkan lol nak mom xam nga batay momit aw deginam la moy Seyd Touba gis ne man dal limay def moy mukhata toob bi man duma and ak mom mana duma sakku ci mom nimbal xana toob bi saxé suriman ba soxla nimbal sax day manna ko dimbalé ngir né hasatul islam tedd nga jo xamantene soxla wut nimbal ci kenn yakarna lolit aw digin la wo xamantene wa am solo la waye digin la wu ñagas ndax ku ne xamna né Seyd Touba bam amé ñeen fukki at ba nim bayiko fi ci suñu bëtt mana min ci loxoy toob bi yakarna kon mom ak dundam kon mom legi ñagas na nakarina ñe nga xamantene nak ñom yalla dogalon don nañ bañ ba nga xamantene amon nañ ak jubo ci toob bi du len yakal sen diine ndax seb waaw mana Seydou Blaye Niass Alhadji Malick si bu Ahmad da ko waxone ko day da nga yow da nga wara jégué nak toob bi ndax so len jégué ñuy xam ci lo nek mana ci mana duñ la jappé nak am non ci ne ko té nga ñew mana légui gi Kaolack gi boba wax na né Seydou Blaye Niass boba ma nga mana na gëm bi yakarna lola ba la Di Malick défé ay pexé ba Seydou Blaye Niass dik ñu nak toob yi gëna gëssu ko mu ne ko ah man dal man dara dong la yor fofu yit amna fi lo mana moy ne 1895 bi Seyd Touba di dem ci geej gi ba ñoy japp ñoñe nga xamne Seyd Lamagne Seck Seyd Macky Bara ma xal ligey Seyd Bamba ak Ahmed Domine te job bañ leen di yobbu nak di leen exil ci Gabon boba ñoñu ak ñeneen ndax tax amna ñu koy lim ba mat fuk ñoña ñoo nangu ne ay serigne pire lañ xam nga serigne dar rek yakana sun dekk bi tay bari nay serigne dar lol dekk bo dem ci rew mi bari nay serigne dara waye nak serigne bo xamne
man na am engagement bëgg sensé jikko yi xalaat yi bëgg jamar lok mana li ci légui xalaat ti toa bi wala xalaat yi nga xamné mom la toa bi bëgg ga jallalé contre islam ko xam moy ëpp sëriñ waye ko xamné yow alquran ji ngay jangal rek waye sax man na am su ko jangé ba bokol ko bu démé ci marché ba client yi gëna mag ci lay doon nga xamantene mom xamul la islam wax ci am jaay xamul len ko ko ku ne xamne yow ce ciñ yow mana legi ndariñ la du bari lol waye nak seigne touba mom da bëgg defar nit da bëgg culture bi nga xamne mom la fi touba bi bëggo na jëmbat mu xex ak mom xexarna lolou mana legi wuté na lol ak nak sang sé ci waye lu ci man di am mana so xolé mana tiawon tiaw ci won ku ne xamne dunduna dundin waxo ci wo xamantene alaji malik motax kon ne xamne na ne kawlax dunduna seb lay ñi sa tax ndax yaakar na baye ñi sa rek mana li nga xamantene mom la duggal ci ay nit ci islam ci nigeria so deme ba gana so deme ba soudan sax amna fa ay talibé ba sax ba egypte fune lola yakarna kon doyna seuk ci ne ñom day def na dara waye nak ci nak melokani doxine ye wuté seigne touba mom djumbul mom liko gënoone yittel moy institut islam dikkat ndax amna jang ci kat ci bunema jamono ne touba bi ci école yi da nañ leen jangal ne leen kat la jor de mom seigne bamba moko ko ñaaron te teewu ko de xam nga lolu djumbul lañ djublo def ci nit ki wala ci xala bi moy ne ko dal kon mom mana l'islam kon mom amul doole amul secret bo xamne man na ar ken motax sax may wax ne seigne touba ca ndar ndax ben bamba da ko connait netli feblat kamo ko netli ko ko seigne modou duma mo ne ko connaitli mu ne ko day seigne touba dikke ci bureau ba fek na ci dama fofa bi touba bi bim toge touba bi yi ne ko dindil sa akala gi ci kala gi seigne bi rengout neena den na gornou bi dik beug yekeuti kala gi neena soko ko joye mu jëm na jor tabakh bi bureau bi yekeuti jëm nona suko dem male fenen mu dem nona tobi da koy jekkat bob jek mu ñu tok may len lolu limi sin ñi fi rek len rek la moy l'islam dina sha umu futu daanu na ahmadou cheikhou daanu mana la jor daanu samour touré daanu kon l'islam kon bobu kon mi ngi melne kon roo kon mom mi ngi bëgg dé seigne touba nak dik nak di dekkal nak lola di wane nekat l'islam joju nga xamantene sun borom moko fi andina inna dina inda lahil islam lola lu wër ci ngla amna bayitin bo xamantene jombul buñu xousé ci bir darañ ci xam dara motax kon seigne touba kon kalam goge ci kon mané kon drapeau bi l'islam la doon ci ñi fi kon seigne touba kon bañam nga bañ goge mo bañon dama né la ilaha illallah rek mom lay firi waye nak fofu nak matna taxaw lu lol li tax seigne touba la ilaha illallah joju mo don representer ba toa bi ne ko dindil kala gi nangou ko dindi ngir tedd ngay l'islam bo bakat seigne touba bu defone ñeneen ña koy duté l'islam dem ni ñangi julli kon boba di wor waye na gem yalla modul amati yaqeen modul amati sun jamo no ji ñu ne fiñ tolu bari na ñu bari ño xamne ay soufyanke lañuy tuddo waye sax kat amuñu yaqeen ci borom bi xam nga masna fe wax ci waxtan mané ginaaw fuqha yi dañoo wax ne mana na barab bu lewut bo ci doon julli do am julli wa jo xamne dafa nangu keur jambour pako jambour la nangu nek fay julli di wor na xamne xel ken duko bindal ab yol mom sero la ndax charte bi moy souf si nga julle ma ku demone ci ak keur yefer sax tambale julli te ñaan no ndigal
قالوا لي كان لي ابو بسراتيني تاخ سي وايسا تخني كل ما حيني لولو باتاي جامونو جي ني نكوي دوندو بوبا بوبا ييت ماغ ني اوب سي ماغ ني بوبا بروم دارا يا بوبا تالاج نيك سيغ بي ناك ني مان فخلت حسبي ربي واكتفيت به ولا سراديا غير العلم والدين مان دا يالا دوينا ما ماي دويلونا كو لولو برينسيپ لا بو ام نجيري nga xamantene saw sour mana bu selé toa bi dula mana dara yakarna nak buñ xolé nonu nga xamantene mag ñi fexé won nañ ba l'islam gi nek ben noné waye boba bu señtu way dikuton kon ru kon l'islam je kon du am ru kon nak señtu way it buñu reddo war nañu fexé ba nun ñi fene it l'islam gi am ru da ginaaw l'islam boba demone na bay beug de seigne touba dundal ko kon nak nunit war nañ ci war nañ ñoo fexé ba islam ji dundu ndax kat islamisti ñi ngi ci bundu bi ñi ngi ci bundu kër bi ñi ngi feug te bo yexé dañ duggu te ñom day kon karange gi nga xamne mom la kër gi mëna am ba islamisti bobu du mëna duggu yaq li fi mag ñi ci defoon moy ñu dundu diine deug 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 wolu sum borom yakarna seigne touba bam digele mam cherno ibrahim ne ko dema mayel wagnal so mayel ci nagel wagnal dema mayel wagnal ci keur yi nga xamne la jor du len jox ab dundu boba keur mam ante seli dim dekk boba seigne touba do fi flek ndax la jor mo koy jox ab dundu dal dene ko nak so deme bay ñew nga upp ndab la bala ciolay keur yoyu nga xamne la jor de len di jox ab dundu di ko laal seigne bi koko setna ak set mana ci xam nga seigne touba newona mana legi alwarau tarku mala ba'sa bihi hasara li ba bihi bas mana da ngay fek xam nga fitolu ciolali kep mom ku ne xam na ne fek na nangou nako xetu bu sangara se xet ga bu la ndugit mana te nga wor mana legi yakku kor ga fek na nangou na lola waye seigne touba mom da gis ne xet goga ga mom meuna jexetal ci gruwam kon nak mana lolou nga xamantene mag ñi fexé won nañ ba l'islam am fune waye burito nak seigne touba nak rogi kon day dé légui gi nak seigne touba momu rogi nan la ko andé mana nan la dékkalé l'islam mi ngi ko dékkal ci ne kat neena dama fekkone bobu nit ñi sahaba ya wey nañ neena ñoo doon dundal l'islam ñoko doon yeesal ñu ne ko nuñ ko doon yeesale mu ne xana top ndigal yi watande ko tere yi lolu yakarna bo demé ci bidaay yetu suluk da nga gis seigne touba di leral yeesal gi moy lan moy tande ko tere te def ndigal yakarna du xam xam ci xam rek so demé isut fekk fa ay kangam yo xamné ay cadre yo xamné islam bu doon am ndox dañ ko naan waye taxut sen ciir yi dundu taxut xol yi dundu moy mo nga ci nga xamné kon la tax xol yi dundul kon dara la mana seigne touba mom mana dafa gis ne ci kat kon nit ñi l'islam ji julé wo doyut waye li nga xamne mo gëna war moy ñu moy tande ko yuter manan na tre yi yakana señ bakke ci Abdourahman lim fi doon waxtane ci walum jaay buñ ko fexé ba moy tande ko lolé deureum bay joggé ci marché ba duggu ci yow taw so lew su boba kat islamisti ba bu jogon bëgg duggu ci kër gi du ci ma duggu kon yakarna kon mag ñoñu nga xamantene moy seigne touba alhaji ji malik sek cheikh lay ñiss ak ñudul ñom ñoñu day xamna kon ñom
ciene nono war nañu sétat kon ñom lañ nekkon xam nga danaay wax ne kat señ Sidil Mukhtar mi fi ne ku ne ku ne xam ne ne kamil kamil mana señ Abdou Aziz senior bam fi ñewé diko siaré ci ne ko day ku ne xam ne ne ab soufiyu nga mané mané dé c'est assistion dé xamna baat bi lu muy firi soufiyu wo ko ne ko dé am mu té sawif nga dané ko ab soufiyu nga soufiyu nak moy ko xamantene señ Touba la mu xone soufiyu moy kan mu né moy ku yamalé mana souf ci doñ ju souf akub deureum waye moy ko xamantene nak day noy nepp nga xamantene ku bon ak ku bax ñepp payam fa mom mana kenn ku nek akki borom bi dong lay xol ci mom yakarna kokku mom Seigne Sidil Mukhtar yakarna ci na ni Seigne Saliou don dundele xol yi nga xamne ne boba xol ya nga dund bu baax yakarna momit mi ngi dundel xol yi waye nak kenn rek duyut Seigne Sidil Mukhtar rek duyut so deme Ndiassan fekk fa manana ci Seigne Abou Nouama duyut bari so deme lew nañu sen fekk fa kenn duyut waye lay doy moy ñuy ay mbolo bu jikon ci jarim da nga da fekk ay mag ñu bari mbolo mu bari ño xamne sen jëm yi rek ño lay jikewon nekat Seigne Touba day nekkon fi Seigne Touba masna jaar fi ay mag mbolo yi mag ñola da wan lola waye nakat duñ la ko wan ci bassin riche duñ la ko wan ci étage bu guddou auto bu baax waye ñanga la koy wan ca leeru jëmu ya waye nak ñoña day ku melne señ mo jaxate momé nga xamantene mo doon nodu kërëb señ Touba nga xamé seen dund gu metti ka mom lay wax señ mo jaxate day daana dem ca yoonu jaba tok fa ak dongam su xeye lal fa mbalanam ñi koy romb de marché de fassane manay ci manay deureum bu deme bam naaj bu xolé gis ne kat matna ab dépasse mu dem kërëm té neñu xakat su massa di dem kërëm bu dessé ku ko gëna soxla da ko koy jox da ko koy jox yakarna lola nga xamantene bokk ak jilit ñi la nga yor ba sax kat so amé lenn kep sa borom julit gën la ko soxla nga jox ko yakarna lola kon mo doon doxinu magña waye do doxinu nak metti na lol ba tax nak kon yakarna kon day mel ne kon buñu bëggé julit ñi nek ben man nañu nek ben day ci sahir ci ni nga xamné ni la ko Seigne Sidil Mukhtar fexé ba nga xamné buñ dé wor tay ñepp wor ndo buñ dé tobeski nonu lepp koor gi nek ben l'islam ji nek ben lolou day mom sahir si la waye nak batin bi moy ñu fexé ba nit ñi gëm yalla xam nga Seigne Touba newon na inna a'la al-maqamati fi hadha az-zamani wa ba'dahu iskan tawhid fi al-qalb gëm yalla gogu gëm gu wër cieng mo taxon mag ñi demb rek amna kuma don laaj na am dal mom liko jaaxal moy mag ñi bu jikon ñu da demé ci abal gor ko garab yu reuy yoyé nuñ ko manon na gor ak loxo señ ci fo bekk mané ko nak waye nak bobu nak ñom dañu yor dara mané ko señ ma jog ma rekon gap bam jogé Mauritanie ci Cheikh Sidia mana detuna Cheikh Sadibou bam fa jogé Cheikh Sadibou ko turbiya ba jox ko tur yalla ne ko bolé ko gëlem akup donga ne ko so dé dem ba gëlem gi teureuf na nga laaj ba xam garab sangam ndax nekkul ci wétam su fa nekké ci waccé xamal né bara bango gab gogou nga xamé né Mauritanie la jogé di dox ba gëlem nga teureuf fofé mu laaj donga ben né ko garab né fofu mu né ko garab sangam la mu né ko kon fi lé dal wacc ci digal ba la tax mu man lola tur yalla nak mana julé wor rek ni taxuta mana dugg ci xall bi ndax kon bo xolé sunu sang sepp ñi ngi ci dëkk bi tuwa rek tax yépp fu tollu sëriñ ci ko fay dal waye sëriñ bu ñëmé dem nak ca
digg alba am manding nga xamantene moy médecin ba moy trésor ba bu nit ki wéré dé sëriñ bi la yaakar su xifé mom la yaakar xif sax do am foba yoyoy yépp nak kon day am kon lu ko lay tay yaakarna kon li tax l'islam ji nek ben nako magni doxé won amna ay conditions ya nak dara jitu wu ci lek lo lew dara jitu wu ci tarbiya soufiya nga xamantene da ngay soobu ci su mborom yor tour yalla diko jëfëndiko ba xam lu neewul ci téré waye sëriñ bo xamné dama ma sa dégg ci radio bi kuy tag ab sëriñam diko tag naan sëriñ ba dé mom wudna sax dé pigure xawma ndox suuf jaan dekk ba ku fa ndox suuf laal bo mënta jënd pigure ba dara la koy may mané ay way ah sëriñ ba ka medina mi ma xamone dé mom kessam gam na né kep aw fas wala dara suko ndox suuf laalé suñ ko dugalé ci kess ko birim nga su fo né suuf sa kep mu dej ah gaay nak xam nga nak kon nak señ ba ci madina dara ci wax naan lu gudi ku ñew nak si ku ñew ndax boba amna mana gudi xadi gudi day jot way ju wéré di mo xam kilifa la mo xam kilifa wéré di ñëndiko mo né mom lu gudi rek ku ñew nak si xam nga lola c'est do xadir mo bax mi wax nañ ni né daana wax naan ku nox suuf laal ak ku matu lu gudi bu ñëwé nak si xam nga lola bokk rek ki nga xamantene mom daana man day ku nox suuf laal amna pikir bu koy wacce xam nga lolu kon buñu bëggé l'islam ji nekkat ben dañuy fexewat ba lam nga nekkon fan yi rek ben élève dama laaj ab laaj bu am solo munema oustaz yoré man yéndé li ngeen di wax dama ci yegu dara baat la bu am solo question méthodique le pour man oustaz day yéndé li ngeen di wax dama ci xamu dara dama ci yegu dara man tasawuf ji ngeen di wax lay wax kon tasawuf ji ñi wax mana xalé bobé mi ngi diglu rek keur keur la ngi bari deere ya ngi ciow waye mom xol bi yegu dara xalé bo sel ngok waaw mané ci xalé bobu question bobu ci amu tontu fa la jëm ab islamiste kay lay gis islamiste ban nako ah yow day bayyi fi jam ñi te dem ci sa borom qala ta'ala kile bindi neena nangam qala la mo sayyid rahmat ayyisa sadu salam ki yalla yoni ci jam ñi neena na nangam lolou xana doyna yakana kon xale ba dana ko doylo mo ne day melne mana mbirik kama yi nga xamantene mom lañuy joxe ci keur docteur waje dik ñu ne ko medicament sangam day jënd ko ñaax la jar jooni mu ne waaw luñ ko liggéey mu ñu ko parce que tamol de bu bëre mom la dana am dugub bi suuna ji bokk na ci lañ koy composer mu ne kon tema dem jënd gon kilib dugub waaw kilib dugub ba nañu liggéey dugub je ba man ca génné dom bu giifal métier to bop ndax waje bu jëlé kilib dugub ba lek ko bam jeex dana tax bop ba giif kon mana mag ñi jëlone alcorane ak sunna mana tarar ko defar ko bam baax ño segal ko bam doon ak diw ñu genn diw gene diw gi re soko jëfëndiko nangam mu jëriñ la nangam té ñako defoon ñëpp gis ci résultat té ko defat ba tay ji gis ci résultat yaakarna kon lay tax jullu ñi mëna and deug la ben ab philosophe ci waxon né intiharul afaq nu ñu fexé ba ñëpp digënde xam nga tiyan ba khadir ba mourid ba buñu bindé dey rek diyo bi adiya ka kalan ngi dingu di way élève bobu lolu mu laaj yëndé li ngeen di wax man yeguma ci dara nu ñuy fexé nak ba élève bobu ak keneen ku mom yeg dara yakarna lolu moy li tax deug mana and gi ma nek kon seigne salihu sallam kon bismillah yo seigne moustapha ah wax ji de man
jël na ci rek ñetti ñaari point wala ñetti point ndekete li ñuy wax tasawuf